jërë ngeen jëf diiwaan yu ci mel ni Louga Kees ak Ndakaaru yéene kaay bi nee nañu ba léegi waxuñu ndox mi kañ lay dellu si Sud Quotidien nañu ndox a ngi waaj a manqué ci dëkk bi ndox mi ñuy jaay ci dëkk bi enquête dina kaay nee nañu am na ci yoo xam ne musiba la ci askan wi ne benn waay bu tudd Moussa Jambo doon liggéey ci entreprise bu ñu naan Canadian Bottling Company li mu doon def moo di dajale ay bitéeli ndox yu jeex yii bitéeli Aquaterra la yii bitéeli Baobab yee ca des bitéeli Kirène bu dajalee bitéeli da leen di raxas ba mu set sol ci ndoxum robinet ba mu fees dell mu tëj ko kastre ko di ko jaay ne eau minérale la ndox mu baax la yéen kaay bi nañu entreprise yu bari ak restaurant yu mag yu nekk fii ci réew mi ndox moomee lañ doon jënd di ko jëfandikoo ndekete du ndox mu baax mu ñu war a naan waa section recherche bu gendarmerie Colobane ñoo ko jàppati nañu ci réew mi ay faux médicament mu di garab yu bon Le Quotidien nañu douane bu Fatick ñoo ko jàpp ñoo ngi ko tegee loxo ca Foundiougne commandant Abdou Thiam mi chef subdivision bu douane bu Fatick moo ko wax démb ci conférence de presse faux médicament yooyee ñu teg loxo la ci ëppoon ay antibiotique la ak i aphrodisiaque ñoo ngi xayma seenu njëg ci benn milliard ak ñeent fukki millions ak ñett 1 milliard 43 millions ministre yi ci gouvernement bu Boun Abdallah Dionne bi ku ci toog cib nen du toj source waa nañu li ko waral moo di président Macky Sall ba mu faluwaatee ak léegi waxut ak benn ministre nee na leen daal ministre yi nga xam ne dañoo yore ay dossier nañu ma ko gaaw jébbal yéenekaay bi nañu na mu nekkee ca Maroc ba ñi bu ñibbisee moom président Macky Sall juróom benn nit kese lay waxal mu di directeur général bu police chef d'état-major général des armées au commandant de la gendarmerie directeur du Trésor délégué général du renseignement national amiral Farba Sarr ak Jean-Maxime Simon Ndiaye secrétaire général de la présidence source a nañu bu weesoo ñi beneen ministre de la république bu la ne maa ngi dégganteeg président de la république dalay nax suba ci àllarba ji daal war naa gisanteeg ñoom xëy na ngir na leen bàyyi Sud Quotidien nañu lu jëm ci gouvernement bu bees bi mu war a taxawal moom président Macky Sall société civile gi ci réew mi ñoo ngi koy teg pression ngir mu xool bu baax a baax ñi muy dugal ci gouvernement ba mu Ndiaye Cissé bu ONC 3D nee ci xët mu njëkk yéenekaay bi président ku muy fal di la dugal ci gouvernement bi ci lenn rek la ko war a wekk mu di ak xarañ Sadikh Niass bu rado ne li ñu koy ñaan moom président moo di mu teg fi gouvernement boo xam ne technocrate ya cay nekk ñooy ëpp politiciens ya l'observateur moom it xëy jël yoon wa gouvernement bi war a ñëw ñaata ministre la ñu war a nekk nu ñu war a mel nu ñu leen war a tànne lii lépp journal bi waxtaan na ci ak i kàngam li ñu ko wax bokk na ci ne Macky Sall na fexe ba buy taxawal gouvernement mu taxawal ci réew mi gouvernement boo xam ne gën koo bari fanweeri ministre ñoo cay nekk tànn leen nag ci compétence ak expérience moom jiit réew mi Macky Sall réew mi quotidien mi ngi ñuy xamal ne bu mbul bañee lambay nangu ne investiture bi mu war a def bu fekkee ne opposition bi ci réew mi dañu ko fas yéene du muyu moom Macky Sall invité na ca lu mat fukki njiit réew ak juróom Soleil national nañu président bu Amérique di Donald Trump dana ko yónnee ab délégation La Tribune ne ko délégation bu am doole sax américain yu bari yi war a teewee ndajem investiture bu président Macky Sall yéene kaay bi gisee ko ndàmpaay lu Amérique baaxee Sénégal parti démocratique Sénégal yëngu na ubbil Les Échos Amadou Diarra maire bu Pikine Nord moo fa nekk nee na Omar Sarr mi Abdoulaye Wade wóolu dénk ko parti démocratique Sénégal Omar Sarr moomee Macky Sall lay liggéeyal Amadou Diarra ne ñun ñëpp xamoon nañ ne Karim Wade mënut a bokk ci élection présidentielle yi banaan da cee doon candidat ñuy dëgër bopp di ko jéem a samp gis nañ li mu leen yóbbee mu teg ci ne tey maître Madické Niang bu taxawaloon parti boppam parti démocratique Sénégal ñàkk ma ndax damay fabu demal ko